bismillah. Assalamualaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaara, di leen doole ndokkeel ci weeru wu tedd wu barkeel wi ñu nekk muy shahru ramadanul mubarak, di weer woo xam ne dafa làmboo yërmande yi sunu boroom subhaanahu wa taala ci fukki fanam yu njëkk, làmboo itam njéggalul sunu boroom subhaanahu wa taala ci fukki fanam yooyu ci digg bi te mooy fukki fan yi ñu nekk, làmboo itam gore ci sawara muy fukki fanam yu mujj. kon léppi weer wi yërmande sunu boroom la, njéggalul sunu boroom la, mucc la itam ci sawara. kon lépp rek tawfeex la sunu boroom subhaanahu wa taala dellu ñu may ñu fekke ko, ñu tàbbi ci yéene ju sell ci fas ko yéene dundale ni nga xam ne lañu ko sunu boroom digale subhaanahu wa taala ba ñu toll ci fii ñu ci toll. sunu boroom ci yërmandeem ji yaatu jooju mu may ñu ak guddi ci guddi weeru koor, di guddi goo xam ne dajale na ci yiw loo xam ne mën naa yiwénal suñu dund gépp suñu ko dàkkee te jëm ko te sellal ko. muy génn guddi rek gu mën a yiwénal suñu dund gépp ci mbaaxam ak yërmandeem. muy guddi gi nga xam ne moom mooy guddi laylatul qadar, di guddi goo xam ne gu am cër la, suñu boroom denc ci lu bare bari nga xam ne saa bu ñu ko dundalee te jëm yàlla rekk tax sunu boroom nangul ñu ko, dañuñ ci jële ci aw yiw loo xam ne suñu dund gépp mën na koo yiwénal. yàlla def guddi googu nekk ci suñu kanam di tolloog guddik alxamis yi ñu dëgmal. bisub alxamis bi di tolloog fukki fan ak juróom benn, ñuy tàbbi ci guddik fukki fan ak juróom ñaar di guddik àjjuma, muy tolloog laylatul qadar. loolu moo ràññu ko ci takk-takk bi nga xam ne dañ ko faral di jëfandikoo, waaye daanaka ki nga xam ne xam na te xàmmee day fexe ba weer wépp rekk nekk laylatul qadar ci moom, ndax lu sun boroom lëm la loo xam ne mi ngi ci biir weer wi waaye ràññikuwul. kon li gën ci nit ki rekk mooy mboolem weer wi guddi gu ci nekk rekk mu jàppi ko laylatul qadar, rawatina fukki fan yu mujj yi. soo ko defee rek insha allahu taala du la rëcc. guddi gu ne ci weeru koor rek na doon ci yow laylatul qadar, subaa da nga dajeeg bis bi dañ ci mën a am tawféexi sunu boroom subhaanahu wa taala. di guddi koo xam ne sunu boroom mi ngi ñu koy melalal ci alquran bim ñuy wax ne alquran ci boppam mi ngi ko wàccee ci guddig laylatul qadar. inna anzalnaahu fi laylatil qadri bam ne wa ma adraka ma laylatul qadar daf caa teg ne laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. def ne laylatul qadar di mooy guddi gi nga xam ne
moo gën junni weer yoo xam ne jaamu nga ci sa boroom ca nanga ko war a jaamoo topp ko ca la mu digle wattandi ko la mu tere la nga ci war a jële ci aw yiw lu ni toll sunu boroom subhaanahu wa taala niiwul denc na ci guddi gi lu toll noona waaye def ne lu ko gën genn guddi gi li nga ciy jëlee nee na xayrun min alfi shahrin moo gën junni weer yoo xam ne danga caa topp sa boroom tollu liwu leen sax waaye def ne daf koo gën kon la ci yàlla denc ci aw yiw moom rekk moo xam ne mu toll te bokk na ci cërub guddi gi sunu boroom subhaanahu wa taala dana ci wàcce ay malaayika yu bare danañu wàcc ci pàkki suuf yi ci ndigalul sunu boroom subhaanahu wa taala te ka leen di jiite mooy ruuxul amin muy sayidina jibril alayhi salaatu wasalaam te seen wàcc gi lépp yërmande yàlla rekk la ak njëggalam moo tax mu ne tanazzalul malaaikatu wa ruux fiiha bi isni rabbihim danañu wàcc ci guddi googu ci ndigalul sunu boroom subhaanahu wa taala te dara du sabab ba lu dul wàccee barke ak yërmande ak jàmm ci mboolem jaami yàlla yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel guddi googu ndax guddi gu barkeel la fii laylatin mubaaraka wax na ko ci suuratu duxaan inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin muy guddi gu barkeel goo xam ne egg na ci wax ne sax fiiha yufraqu kullu amrin hakim guddi la goo xam ne at mépp la cay xew sunu boroom ci guddi googu ci la koy dogal kon guddi gu am cër la gu mat a bàyyi xel la waaye nañu xam ne nu bis toll ci lu mu làmboo ci ay yiw ba tax ñu war caa def lu baax war ko caa dawu kemt lay noona mu toll ci yàlla noone itam na lañ ci war a wattandiko lépp luy ab safaan ci wax ko baa jëf ko baa jëflante ko na nga xam ne boo ci defee aw yiw noonu lay fuloo boo ci defee ab safaan itam noonu rekk lay fuloo kon ñu wattandiko ci lépp luy ak mooy yàlla bu ñu ko wax bu ñu ko jëf bu ñu ko xool bu ñu ko jëflanteeg suñu moroomi jaam dañ ko feesal dell ci aw yiw xam ne guddi yi nga xam ne dañoo am cër lañuy am cër dañoo woote ci nuñ koy dundale guddig laylatul qadar guddig jëf la du guddig wax guddig laylatul qadar du guddi goo xam ne diis ci tànt rek di waxtaan jëme fajar loolu mawlidun nabi moo ko moom guddi gàmm mooy guddi gi nga xam ne guddi waxtaan la fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jikkoom waaye nag guddig laylatul qadar guddig jëf ju baax la guddig jëf la fanaane ci jëf aw yiw ba bu malaayika yi dellu yóbbul la ko sunu boroom fëlal la ko waaye du guddig toog rek di waxtaan waaye guddig jëf la jëflanteeg sa boroom subhaanahu wa taala benn ngay jàng alquran baa ngay julli baa ngay tudd yàlla baa ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yooyu ci ngay nekk sa kemtalal kàttan te boo mënee màng guddi gi lépp bañ koo nelaw moo gën ndax guddi gi toll noonu lu nit bari ay nelaw rek war a mën a muñ génn guddi gu làmboo lu toll noonu ci aw yiw ñun doomu aadama ni ñu néewlee ni ñu bari ay rëcc-rëcc ni ñu matadee fursa bu toll noonu bu ñu ko suñ borom wutalee waruñ koo sàggane guddi li koo xam ne jar na nga yendoo nelaw ngir dabu ko ci jëf ju baax ba fajar ba julli suba yàlla ñu ci suñu borom yóbbu te jàpp ndalal ñu ko kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne lépp luñ ci dàkk rek mën nañ koo jam lépp luñ ciy wut mën nañ koo am
yàlla nañu ci sunu borom yóbbu te nangul ñu ko mboolem mbokki jullit yi nga xam ne daanañu ànd ak ñoom di ko def ñoom ñëpp te yàlla jële leen fi ci coobareem yàlla leen sédd ci barkeb guddi gi yàlla ci yàlla dolli seen jéggal ak seen yërmande ak seen teraanga ci aalamul barsaq yi ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba tey itam mu bokk ci ñaan yu am solo yi nga xam ne manees na koo baril ci guddi gi soxna Aïchatu radiyallahu anha laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko woon bu yàlla dogalee ma daje guddi googu gan ñaan laa ci war a def lu ci gën ci ma ñaane ko sunu borom mu ne ko woon da ngay wax ne yow buur bu màgg bi ci melo yu kawe yi wóor na ma ne yow kuy baale nga te ku bëgg di baal say jaam nga kon nag nag ma baal te loolu mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna yow sunu boroom ku mën a baale nga bir na ne kuy baale nga kuy jéggale nga te ku bëgg di jéggal say jaam nga kon na nga ñu jéggal sunu boroom waxtu ne mi ngi woo jaam ñi ci ñu jéggalu ba mu jéggal leen moo tax mu ne ko xam naa ne ku bëgg a jéggale nga tuhibbul afwa kon nag fa'fu anna nag ñuy jéggal loolu ñaan la goo xam ne baril ko ci guddi gi am na solo lool allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni boo nee fa'fu anni baax na boo nee fa'fu anna it ba tey baax na waaye itam xam ngeen ne ku baax ki suñu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim alayhi akbar duwaanullahi al baaxil xadim moom itam ci yërmandeem ju bari aku yiwam ak bëgg gi mu bëggal ñëpp ñu jariñu def na ci xasida goo xam ne ñaanuk laylatul qadar la ko tudde ko itam miftaaxu nasri muy caabi ndimbal hada miftaaxu nasri mooy caabi ndimbal fi duaa laylatil qadri ci ñaanuk guddig laylatul qadar xasida gi guddul fukki bayit ak juróom la moom it ku ko ci mën a jàng ci guddi gi am na solo lool ñaan na ci ñaan yu am solo daa wax ne bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallam wax ne lii kat moom mooy caabi ndimbal ci ñaanuk guddig laylatul qadar hada miftaaxu nasri fi duaa laylatil qadri wax ne alhamdulillahi almujibi dil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar muaddiman li sha'niha fi dahri xata gadat xayran min alfi shahri dëppoog la alquran wax ne xayrun min alfi shahrin summa salaatu wassalaamu abada xala allazi xayra albariyati bada muhammadin wal ali wa saxbil kiram ma tafira daaci bi afdali maram wax ne hada wa inni lyowma zu stimtaari min alkarimi kullama awtaari foofu la jeexale julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di ñaan wax ne mi ngi sàkkoo sottilu sàkkoo tawlu sàkkoo sottilu jépp aajo ngir sun borom subhanahu wa taala fayal ko ko yàlla fajal ko ko yàlla mi nga xam ne moom mooy karim tey jii daal maa ngi sàkku ci sun borom bépp aajo rek sun borom fajal ñu ko ba mel ne taw buy sotti ko daa di mel ni ku wàqanteeg sunu borom ñaan ko ci noonu mu ko baaxoo defe rek du bari ngeen gis muy baamu yaa rabbana juróomi yoon ngir di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yaa rabbana bi fadli hadi laylati fastur maaibiya wasmah qawlati
leen yow sunu boroom yow mi nga xam ne yaa ñu léppal te lenn luñ la ñu ngi lay ñaan ci nga nilul guddi gii di laylatul qadar nga suturaal ñu ci suñuy ayib te suñu kàddu gi yàlla nekk loo dégg te nangu ko yaa rabbana bi fadli hada al yawmi aslih umuri wa umur qawmi yow sunu boroom ñu ngi lay ñaan ci nga nilul guddi gii di laylatul qadar nga yëwénal suñuy mbir ak mbiri mboolem samaw nit yaa rabbana bi fadliha ikfi kullama yadurruni walil huda ij'al sulama wax ne yow sunu boroom subhanahu wa taala ba tey rek ñu ngi lay ñaan ci ngëneelul guddi gi nga fegal ñu lépp loo xam ne daf ñuy lor kullama yadurruni te ak njubitam nga defal ñu ko muy esel muy raas bi nga xam ne ci li ñuy jaar ba jot ci yërmandeem ak ngërëmam walil huda ij'al sulama wax ne yaa rabbana bi yumnihal jinaana habli wa tahhiran liyal janaana yow sunu boroom subhanahu wa taala ñu ngi lay ñaan ci barkeb guddi gii nga may ñu ci aljanna habli aljinaana waaye nga laabal ci itam suñuy xol wa tahhiran liyal janaana aljanaan mooy xol jinaan mooy aljanna ci barkeb guddi gi yàlla na nga ci ñu ci may aljanna te laabal ci suñuy xol yaa rabbana bi jaahiha nuurayni habli walil ummati fi daarayni yow sunu boroom subhaanahu wa taala ci darajey guddi gii yàlla na ñu ci may leeruk adduna ak àllaaxira habli an nuurayni njëriñul adduna ak àllaaxira yàlla na ñu ko jox ci doole guddi gi ak barkeem te defal ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp walil ummati fi daarayni ca la teg wasluk bina nahji najaaxin wa falaax wa juzub qulubana li zuhdin wa salaax wax ne ko yàlla nag ñu suub ci yoon woo xam ne yoonu pajuk aaja lay doon akuk texe ba noppi na nga ñotti suñuy xol jëme ko ci zuhdu muy wan ginnaaw àdduna te yéwénal suñuy mbir yépp wa awlina saadatan taduumu wal fadla yaa man kulluhu yaduumu yàlla na nga ñu méng ak texe goo xam ne ko sax dàkk lay doon ak ngëneel lu sax dàkk yow mi nga xam ne sa nguur gi day sax dàkk daat koy jeexale julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy wasalliyan xayra salaatin wa salaam xalal lazi min doorihi daaru salaam yàlla na nga dolli tedd nga ak mucc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne bokk na ci ay këram kër googee ñuy wax daaru salaam te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay wàccuwaayam ci aljanna kooku muhammadin baabil huda naafir rada nail mada jaalid duja muswarada wax na dëgg mooy ki nga xam ne mooy buntub njub mooy ki nga xam ne mooy sori lépp luy alkande mooy ki nga xam ne mooy ko sori am lef ku kenn mënta jot mooy ki nga xam ne mooy wuññi ak lëndëm diirub nga xam ne suñu boroom rotal na ko fi jaam ñi yónni ko ñaan gi la naan wal aali wa sahbi wa man lakka daa ma aaba bil fawzi al azimi man daa mi ngi ciy boole ay mbokkam ak i sahabaam ak képp koo xam ne rek ñaan na ko yàlla bu ñaan gi dañ ci yàlla di ko nangul li fekk nag nga xam ne mboolem yi ñaan suñu borom mi ngi leen di nangul foofu la ko tëji ci subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin xasida gi dama koo jàppoon a jàng rek bañ koo firi looloo tax sax ab yaat yu njëkk yi jotuma ko tekki waaye daanaka mujj nañ ko xaw a leeral moo tax bayit yu njëkk yi nga xam ne waxuñ ko woon ñu baamuwaat ko rek
ki ko tiim te bëgg koo jàng man koo xam alhamdulillahi almujibi sil qadar man xasara fadlan bi laylatil qadar dafa wax ne rek cant mi ngi ñeel yàlla mi nga xam ne mooy almujib mooy ki nga xam ne mooy wuyu ko woo mooy dogal mbir yëpp moom mi nga xam ne moo nu jagleel ngëneel lu toll ne lii nekk ci laylatul qadar ba tax mu ne xayrun min alfi shahrin ñu ngi sant sunu boroom mi nga xam ne almujib la mooy wuyu képp koo xam ne woo na ko mooy dogal mbir yëpp lu yëngatu moo ko yëngal lu dal moo ko dal moom mi nga xam ne moo ñu jagleel ngëneel lu toll ne lii nga xam ne moo nekk ci laylatul qadar mu'azziman li sha'niha fi dahri hatta ghadat xayran min alfi shahri suñu boroom def ko mu nekk lu màgg moom guddig laylatul qadar làmboo mbir mu màgg ci jamono ju nekk ba tax na mu mujj di genn guddi rek goo xam ne gën na junni ci ay weer suma salaatu wasalaamu abada xalal lazi xayral bariyati bada ci la julli woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën gi mbindeef mooy xayral bariyati moo gën ci mboolem mbindeef yi sunu borom yi subhanahu wa taala kooku mooy muhammadin wal ali wa sahbi alkiram ma zafira daa'i bi afdali maram mooy yonent bi mooy muhammad alayhi salaatu wasalaam ñaan gi foofu def ni wal ali wa sahbi alkiram ay mbokkam ñi ci gëm yàlla ak saxaaba yi li fee nga xam ne aji ñaan mi ngi am pajuk aajo ci sun borom subhanahu wa taala loolu mooy ma safira li fekk tuufu na ad daa yi aji ñaan bi afdali maraam ci ngeen gi càkkutéef li fekk kii ñaan mi ngi ñaan sun borom di ko nangul aajoom di faj itteem rek bu ñaan gi dañ di nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu ci la tàmbale woon ñaan googu ñu tàmbale woon firi mi muy hada wa inil yawma sustimtaari min al karimi kullama awtaari yal nañu sun borom yóbbu ci guddi googu kàttanal ñu bañ mën a jëf te nangul ñu ko ci mbaaxam ak yërmandeem bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقط أو حكايات منها تبحر في علم شريع